Al Farouq Islamic Media Production, chaîne YouTube bi mata top. أهلا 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 وسهلا رمضان مبارك رمضان المبارك رمضان مبارك رمضان mi المبارك moom dafa am sirrul langi ñu ngi bége di la terutu di la sentu shagurul langi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit ñi, seen mbokk la Oumar Farouq Dieng fii ci Al Farouq Islamic Media Production. falillahi alhamdu, ñu ngi yow ci sa juróom ñetteelu série waxtaanu Ramadan wala fal al ashmawiyu. falillahi alhamdu, nuñ ko jànge woon démb, borom téere bi wax la ñi nga xamante ni bu ñuy fay dañ koy boole génne muddu. moo waxoon la muddu bi mooy muddëg nabi sallallahu alayhi wa sallam di tolloog liibar nga di ko génne ci pepp. waaye kañ nga koy génnee mooy bépp bis boobu fay nga koor ca ngay génnee muddu. falillahi alhamdu, wax ju daanu nag mu ñëw ak yow ci yi ñu sopp ci aju koor gi ak koor yi ñu sopp. muy jàngale ne sopp nañ ci aju koor gi mu fekk làmmiñam ci bépp wax bu waxuwul, waaye sopp nañ ci aju koor gi mu teel a fay la nekk ca loosam ci bor, waaye sopp nañ ci moom bu ko mu ne mu toftale fanu koor ya muy fay. masalan bu ci amee une semaine, bu ko mu ne na toftale une semaine ya te mu gaaw ko fay. naka noonu it borom téere bi di jàngale ne sopp nañu woor bisu arafa ci ku aji wul, ak fukki fani tabaski sopp nañ ku ko woor, ak weeru tamxarit sopp nañ ku ca woor, rawatina juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan ba. naka noonu weeru rajab sopp nañ ku ca woor, nu mu gën a bëree gën a baax, ak weeru Shaaban. sopp nañ it weer wu ne nga woor ca ñetti fan. sopp nañu it woor juróom benn fanu Shawwal. waaye ñaari Malik ne si bees nañu ngay woor ci ayaamul biid ca fan yu weex ya ca weer wu nekk ñetti fan. lu mu ciy daw mooy ku xamul foog ne ci ayaamul biid yi rek lañu war a dugal woor ñetti fan yooyu ci weer wu ne. lu am ngëneel la, ndax ku ko woor da ngay am ngëneelu woor weer. falillahi alhamdu, naka noonu it juróom benn fanu Shawwal Malik sib na ca kañuy roy nga di ko toftaleeg weeru koor wa, ndax la ma ciy daw mooy ku xamul foog ne wareef la ci boo koree rek boo xëyee toftal ci yeneen juróom benn fan, te fekk noo ko mënee rek, waaye nanga ko woor ci weeru Shawwal. lu am ngëneel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko woor mel nga ni ku woor jamono lépp. falillahi alhamdu, kon lii la ñuy tënk ci ay abiyaat insha allah. bismillah. lele fii nag muddu ngay joxe ci pepp mbaa ceeb, moytul lu maxe. si bépp bés boo fay nga bor, sopp nañ yi it ci kuy aji koor, fekk sa làmmeñ ak teel a fay la nekk sa loos wa si bor ba tey. sopp nañ it toftaleem ga ak woorit bisuk arafa ga ci ku hajiwul, ak fukki fan ga ci weeru tabaski ak tamxarit ga, ak rajab ak Shaabaan it sopp nañ ko, ak weer wu ne ñetti fan ya nga woor ko. si bees na Malik ba mu nekk ak koor ga ca fan yu weex ya ngir daw daytal ga. sib nañu woor juróom benn fan yi si weeru Shawwal ca kañuy royi, ngir ragalal jaahil mu haj ko ca weeru koor ga faf dagu ca. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. Ramadan mi al mubarak moom dafa am sirrul langi
ñu ngi bége di la terutu di la sentu shagurullah gi Ramadan mi al mubarak moom dafa am sirrullah gi ñu ngi bége